papa dafa passé sama ñu ngi koy dund comme nga Sénégal yépp dundé rek wa di am confiance di japp ni ñum suba inshallah dañuy am dom quoi parce que bo gisé tay ligéy bi ni da nga xamni instant bi ñun sa dañ ko jël au sérieux quoi parce que instant bi sénégalais ñepp dañu juk pour final parce que dañu nam final ay nak mëna ni ancien yi ñoo fi ñoo gëna gëna bëré quoi ancien ñoo gëna bëré instant mo am rupture sax parce que bo duggé ci marché bi yenen moy ñi ngi fi yu vert ñi ngi fi yu wéx ñi fi mais ancien yi comme 2002 bi manam dafa manké quoi parce que commande yépp lool la amna mom gaayum le droit mo len ci neex quoi parce que ay souvenir la passa aussi tamit ñi ngi liggéey tamit même dul moy ñi ngi liggéey ci lacoste yi ñi ngi liggéey ci t-shirt yi waaw lacoste comme yu fédération yi ak t-shirt yi quoi ñu tamit doxna trop waaw parce que yoy gaay mode couleur bu neex gaay ankay commande ba tellement instant bi mom mom demande bi dafa sax ki quoi dafa supérieur ki quoi sérieusement avec mom machallah non yokku ñu ndeg bi mom yokku ñu ndeg bi mais manam flocage bi mom manki parce que bo setlo moye bi manam ñu ko doon bindé vert sénégal bi moy vert foncé bi quoi mais amatul actuellement instant bi dañu mëjo obligé légui bu rouge bi lañ kay bindé quoi ñun depuis coupe d'afrique commencé ba neugël fu ñu jullé ñu ngi ñaanal gaynde yalla nañu am ndam ndax suñuy ndam ndamu njabot moy suñuy ndam suñu sañon tay ji football rek mo meuna def lo xamni li tay kéro bi né sénégal qualifié na demi final dekk bi da doon rire té lu né man na xew ci dekk bi xeyna ñi far fi mais budé football xol yéppay andando di nga gis sa ñaan ñoo xamni da no rero won kotanté to duñ ko yé kon ñun suñu njabot luñu bëgg rek dañ leen ci fekk ay mag lañu nak mais dañuy suivre football di leen ñaanal yalla yalla nañu am ndam ci barki cheikh tidiar mi nga suñu sañon tay ji coupe bi ñew sénégal ba sadio mané gëna siggi ndax li tax muy gëna siggi salah dafa sadio mané nitu kessé la nitu kessé te salah mom day nit ko xamni ku say say la ku contre sadio mané da nga gis ba ci football suñu ké mu koy pass sax da koy fexé num ko xagne kon ñun suñu sañon tay sénégal tay wallahi azim ndam li day ñew à cause ñepp nak lu rawati na sadio mané ngeen ma fekk ma doon jënd ndax yi ma commande yi ma yalla yépp dafa jeex yi ma fekk ma ci boutique bi may jënd ay vert jaune rouge di ñaw su dem ba tay ci la nek guddek ba ci suba ngone ndax lan sénégal moko jaar wa lol dal motax ngeen fekk ma ci boutique bi fekk may jënd ay peuple ñu may ñaw ñoo ngi ñaw ay tiaay li tiaay la ñoo ngi ñaw comme baxane bi xalé bi sol ñoo ngi ñaw ay faari mbam di def vert jaune rouge ba ci lu nek la gaay du commande lu ñu commande rek mom nga leen ñewal fini bo xolé mek tamit ñun ñu ngi ci yeb bo xolé ñun ci moy tay ay yéré lañ doon jaay yéré jigéen mais dañ ko tek fen ndax yalla war nañu ci mëna may ndam di ñaan nak yalla may ñu ndam amana nak yalla may nañu su dara ñu fi dañuy wax yalla pitié jappal ñu yalla may ñu ndam ñu sabu rek ko fi baba rew mi mëna neex